lolu mom kenn woor ko appelé kenn ñepp ti yow ndam ni nak trop le trophée ku ne man kenn man na ko def waye ci dess koku nak kenn ku fi nek yaa won ci ci gattal nak ci tourou CGM ñu nek ñoy gëreum autorité waye aussi dem di len gëreum yeen ci nangu bu ngeen nangu défendre sain yi ci condition yo xamni ñom xam na amul moy ñom ñi xam na ni li ñu def ni yalla nu sutural lu yex ci ak ñom waye amul moy waye yalla nu buru bax la sutural nañ ko tey ñoo dem ci jamm